Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay ñoo naata yéen tey ji ci seen bii di Asrar 313 TV ànd ceeg seen mbokk seen xarit Serigne Mame Cheikh Ndiaye tey ji sëñ bi doon bëggoon nga baax ñu xam-xam bu am solo ci wàllum nopp ci ki nga xamante ne bii day sëy bëgg a jubóog borom këram ci ki nga xamante ne bii day sëy bëgg am mbégte ak bànneex ci néegu sëyam sëriñ bi tey xam-xam boobu lañ bëgg nga baaxee ñu ko. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk mi jërëjëf ci laaj bu am solo boobu ginnaaw ba leen nuyoo cher leen ñi ngi leen jaajëfal rawatina yéen ñi topp seen bii di Asrar 313 TV waaye képp koo xamante ni dangaa nekk ci sa biir néegu sëy di sëy moo xam góor gi la wala jigéen gi ngeen am ay gàllankoor ci biir néegu sëy bi su dee góor gi mën na koo def bu dee jigéen gi mën na koo def waaye lii daal li ko tax a jóg mooy boole ay diggante neex la ay diggante dëgëral ay diggante ku la ay diggante ba saytaan du ci man dara ba kenn du ci man dara moo ko tax a jóg incha allah képp koo xamante ni bëgg nga sa morom di la gën a namm wala sa morom di la gën a bëgg nga xam sa morom bu toogee 24 heures yoo xam ne gisul la war a déggu la sax lim koy feje mooy ay jooy ndax du ko mën a muñ lii ngeen jàkkaar lool mooy garab gii ngeen di gis ci digg àll bi garabu silaan lañ koy woowee ku nekk xam nañ ne dafa gaaw a jooy garab gu gaaw a jooy la boo ko laalee rek day daal di génne meew incha allah noonu muy génnee meew am na secret buñ ciy liggéey boo xam ne buñ ko liggéeyee ba pare ku ko def sa morom bu la sa morom toogee yenn heures yi gisulu ko da nga ko namm goo xamante ni ay jooy nga koy faji képp ku bëgg loolu nag na jël lii ñuy bëgg wax day dem wut plate wëñ bu weex tàll su ko wutee ba pare mën na cee dagg loo xamante ni du jar muy bare lu mën a fas juróom-ñaari fas rek lay dagg waaw lu toll nii rek bu ko ci daggee baax na su ko defee mu fas ko juróom-ñaari fas day dem ba taxaw ci kanam garab gi nag jàng fas bu ne mu jàng saalikum hukmullahi yankum baynakum wallahu halimun hakimun allahumma ya batuta shayata wa xaatina shabahan min al lardi wa mimma la yaxlamun fas bu ne ko ci wax juróom-ñaari yoon tudd turu borom këram ñaan li mu bëgg ci moom bu fekkee sax dafa bëgg 24 heures bi mu ko gisee wala 24 heures bi mu ko déggul nay jooy wala dara na ko ci wax tifli ko juróom-ñaari fas yëpp dagg bant bi nii ñu ko daggee ba meew mi génn nga bàyyi meew mi toq lu ba ñetti toq nga xam ne loolu li muy signifié mooy rankoñ ni nga lem kii bi ba mu sew nga dugal ko foofu noonu ñu gis ñu dugal fi yëf yi ba kii nga téye ko ba mu kolewaat nga takk ko ba mu dëgër nga bàyyi ko noonu liggéey bi ñetti fan boo ko fa defee day jàpp te kenn dootu mën a yàqati seen digg di ñaata yéen ñaar ci jàmm ngeen nekk donc bëgg mu bëgg la du ngeen amati benn jafe-jafe jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.